dama ne Macky Sall waaw li nga daa ngi ñëw ñu dégloo dañu ne on parle à Macky Sall amuloo affaire ak Ousmane Sonko lii nga amal affaire Macky Sall Ousmane Sonko du nit c'est un projet, c'est un peuple lii nga Ousmane Sonko dama ne Macky Sall sa procès de la xaran boobu Ousmane Sonko dawul Ousmane Sonko wuyuwul 2024 Macky Sall du bokk 2024 Macky Sall du bokk le seul président inchallah ce sera Ousmane Sonko